assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. noo ngi siyaare ñëpp di baalu ñëpp àq. man Abdul Ahad Touré xasaayit maa ñëwoon fii ci studio xaatimatu munaajaat doon fi jàng marsi yëpp maam Cheikh Anta bi ko sëriñ Moussa Ka defal. sëriñ Abo Mbakke moom sëriñ Abdul Xafoor moo ma ko doon jàngaloo yàlla na ci dajeeg ngërëmul maamam. auzu billahi mina shaytaani rajiim. bismillahi rahmaani rahiim. wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. alhamdulillahi allasi amata wa huwa hayyun kenduna xatmata. alhamdulillahi allasi amata wa huwa hayyun kenduna xatmata. suma salaatu ala man faata kulal wara teewul ñu naa in maata. wa baadu moosa dellu sant yàlla julli ci Mustafa Muhammadil mboole murid yi maa ngi leen di marsiyal sant yongu murid yi sayyidu rijaal seyxu suyuuxi sayyidul muxtaari moo doon kunti yu ma doon muxtaari. àllam la woon alaaji Seex Anta mooy jant kenn du ko naa mananta. sarif la woon bàjje ba moo di maarifa moo tax mu juddoon caama sarafa. taarix ba mooy atum juneeg ñaar téeméer yu teg juróom ñett fukk ak juróom yu leer. bis bam ganee adduna réewum saalum fa Poroxaan saay nopp nee leen maalum. nee nañ keroog Seex Bamba foofa la fanaan di faggu ay ngërëm di bind ak a ñaan. keroog la sun maam Xaadima Maranta jébbal Sëriñ Tuuba mbirum Seex Anta. keroog la leer ga dal di mel ne jant fenke ca maam Mor Anta ak maam Anta. ñu dal di tudde Seydul Muxtaari turam wasiiw ba dem gannaari. ca moomaat la turandoo wa faatu ñu roof ko sirru bali leey aayaatu. Seex Samba Tukulóor bindal ko téere mook baayam ak Seex Bamba lii kabiire. noon na ma siifu ma takkal ay téere lut ñettu téere ñi ba may kabiiri. keroog la maam Anta miraas ne gëmba famal ko lépp dem sarax baayam ba ne ko na gudd fan ne sun maam maaram te mel ni Seex Sidiya moo di biyaaram. bisub keroog la yàlla def xar baax ya ci Sidi Anta mooy boroom inaaya. diglul ma wax la tey fa maam Seex Anta jaaroon ca dunduk sunu maam Mor Anta. doora dawal Ahmadu Bamba maam daam fii sayrin ngir maa ko laaj sëriñ daam. yeti atam la baay ba génn Saalum ñibbi këram Mbakke Pataar te yaalim. Kajoor ña jiital ko mu gis Lat Jooru mu def ko xaaleem wa walaaye jooru. ñu teg ca yetti at mu jox ko ab sëriñ fóore juréy la woon ju tudd ma sëriñ. ab siñi la bu xam xuraanu te bari xam-xam moo rawan soodaanu. mu boole koog maam Ceerno Ibra Faati li talabil quraani sil aayaati. sëriñ ba ànd ak ñoom baag bar ñi mu xëy ni leen tey jii ma dem samfar ñi. fekkoon na baayam yónni woon Seex Bamba mu jëli leen foore ja bañ ngir yan ba daam xëyee mu xëy ni mes ñuy bambu. maam Ceerno gis ko ne ko toppil Bamba. keroog la xëy di daw ba jàll Pamba ngir na mu baayam ak magam Seex Bamba. mu seen ña koy dab njool ma nuur ca ndox ma ca xunti Pamba ni meles ca ñax ma. mbooloo ma naa ndax dafa suux ca dex ga am dafa naaw am dafa dellu kër ga. mu ni meles ni Sayyidul Muxtaari keroog bisub xunteem ma noon yagaaru. keroog la Seex tàmbali feeñal xar baax murit yi xam ngeen ni sëriñ bi moo baax
te boo juróom benni at ak juróomi yaar laamagun Seex Anta moo doyug waar naar yaa ko jàppe foofa teggi waa ndaam jëme ko gànnaar di ko jaay nib jaam ba ñu demee Makka ak Biraama Xaali góor gaa ko nangu yët ko baayam Xaali keroog la baayam giññi Siidil Muxtaar insa rabbi dana donn Muxtaar ca moomaat lañ fa yabal sëriñ Ndaam ak Saana Jaay Abdu Biis ne maam daam baayam ba jébbal ko keroog sëriñ Ndaam ne ko na wattu alxuraan ci daaraam mu yor ko jàngal ko fa néegi cekkeen foofee la njàmbale bataar ba réer leen Cheikh Abdourahman daldi dem ba cumbuleen ànd ak boroom gaawaan murit yi yëngu leen fala tere la dale kaw ba Sohara billahi ma amele waaw Sohara Cheikh Abdourahman daldi del si Mbàkke fekk si Bamba ngir ga sàkku barke fala tere la dale kaw ba Fathi ba ca la xadra diya waqta subhi keroog la Seex Anta janoog Sëriñ Ndaam ni ko demal ma dem ci saa mag mooy daam keroog la xëy ni mottu fekki Bamba xam ne Sëriñ Ndaam atanul yanam ba Seex Bamba jokko Saana Jaay Moor Sekk moo ko defum kaang loolu bul ko sikk ku weddi lii nga dem ko laaj Sëriñ Ndaam moo ma ko wax ma way ko man mi way daam ca moomaat la xaali ma maranta baayam ba faatu leer garaw nab jant ci xaama sas la wan muju xarnoom ba la wuy ji Yàlla Bamba yor xarnoom ba ci bopp xarnu ba di ama asasi la Bamba ñëw Mbàkke Bawol ngir ñibbisi loola di fanweeri atam moom Bamba Seex Anta am fukk ak juróom laasan ba ngir Bamba ñëw na fi caama sharaha lëkkum sunuy nopp saraana saraha taarix ba mooy atum juneeg ñaar téeméer yu teg juróom ñaar fukk loolu moo leer fukki at ak juróom ya lañ magante fukki at ak juróom ya lañ rawante at ya juróom ñaar fukk ak juróom la loolu Sëriñ Mbàkke Buso ko xiila seen mbir ni roona seeni at yamoona met kanu seeg machine ba mool ba joow na bii xërnu mooy xërnu ba Yàlla daa wax aji texe koy fekke loolu moo sax Tuuba le man balaxa mooy hadiis ja moom la Sëriñ Tuuba wayan dibeer ja min asasin limasasin taqabbala wa bisiraati kafaani subula ca moomaat la Bamba sañ ci Mbàkke woote fa tarbiya saxal fa barke ca moomaat la Bamba jëkk gàmmu ca googa kër la tambulee am rammu ca moomaat la Bamba jëkk a tàgg njol Makka jey sasin mu far ca laggi ca moomaat la Seex Masamba Caat ma juddoo pataar Bamba ko tudde laañ ma Mbàkke Kajoor la gonte mook Sëriñ Ndaam nena keroog la mujjatiim ba dem saam moo saaka yaa ngi bëgg xuus ci Bamba dëppal te way Seex Anta fam na yan ba ca moomaat la Bamba fab Seex Anta jébbal magam Sëriñ Mamar mooy sant asayxi Mamar Jaara baayub taala jàngal ko Laxdari yu ak Risaala ca moomaat la taar ba sóor yaram wa xeesaay ba ànd ak leer ga ak banam wa waa Mbàkke naa ko laxasal te salli te génn Mbàkke lu ko moy nga galli ca moomaat la dal di nosru am ga jébbal Sëriñ Tuuba mu yor leeram ga moo jëkk fa mbiram ci seenu askan jébbal Sëriñ Tuuba ni roowul ak kenn mas naa dikkal sëriñ bi naa ko nos ma bënnal bakkan bi may sa mbërik sëf ma ñu xam ne maay sagan bi yaadib yaaram du gam-gam leeg sagan baaxaadam mas naa dikkal sëriñ bi naa ko ñaas ma def sa bambara nga sëf ma laas ma ñu xam ni yaay law be bi maa di mbaam ma doo sama doomi baay wa balla maama mas naa dikkal sëriñ bi naa ko jaay ma ni ñuy defub jaam yaay borom mi daay ma ñu xam ni yaa di gorsa maa di jaam ba yoroo di pël malal de moo di jaam ba
mas naa siyaare sol mbubum ariira ma ngay niroog samsan wasam hareera keroog la Bamba dal di futti mbub ma taal ko muy tàkk mu sol ko mbég ma seex ni ko sant naa la Mbàkke baal ma alhamdulillahi lu tee nga taal ma sariif mulaay nasara jaayoon mbub ma Seex Anta jënde ko jibeer dëggal ma keroog la fab menn ma may ko mbaaxaan mu di ko sol keroog la tàggoog caaxaan keroog la Bamba féete woo baatin ba mu féete woo saayir safam na yan ba mas naa yoral Seex Bamba bis ak satalaam ñuy dem ci waxtu suba lay ba di ko faam keroog ba Bambay bëgg a xuus ca lay ba daf ni fa lañ fa kanamam ak taar ba far di xalangu wéy ba génn ñax ma Seex Bamba topp ca te naa ko neex ma keroog la am mat la ya ak lalam ya ak cuugu ya ak tappi ya ak bangam ya ku weddi lii nga laaj ko Seex Mbàkke mooy denc doom ja tudd Soxna Mbàkke moo seere ker ba muy xibaar xisaam ba bis bam tëddee ca kaw lalu xayam ba budul ko nag rangooñ yawan ca wam sasi konte nu yéem rangooñ yi wal ci sasasi cey yow atum sasasi yaa di njuuma yaa doon wam sasi yëngal nga réew ma Seex Anta dem na yóbbu say xaafiya kenn amatul salaamatan waafiya Seex Anta Njaay sa dem gi am na firnde yaa neexa taarixal nde yaa di gaynde koloni yëpp yëngu nañ ngiriti leer lablaar yi dem nañ yile adduwaati reer sa noon ya réccu nañ mbirum balees ma bitiw ja fay na mbaal ja Mbàkke buus ma radda makka idal hidaa ilal hidaa moom la Sëriñ Tuubaa waxoon li manaa daa yandamu fi daarayni man aadaani bi adli baaxin fadluhu hadaani salama nafso lasi hadaani li annahu baarasa man hadaani biraasu man baarasani biraasu man yubaarisul muntaqimal baarisa man Seex dem na yóbbuwaale marchandise ma biti yetañ nañ ndey ma raw na mbees ma Seex dem na yóbbu na kafe ki suukar ak warga ab ceeb amatul fa saa kër Seex dem na yóbbu na daraayi perkaal kenn dootu sol 9 mètres di cooke ci gaal ko daa bara yow di reer taalaale day ndapp ndiiruy sol sagar gaalaali Seex dem na yóbbu na cerey maraakiis ak dalli dooroog dalli waa maraakiis ku daa maraaki soo ko xëy di ceebu ma ngay faraasu tay di xaarum ceebu Seex dem na yóbbu na wataak isaasam tay noo ngi waaxu waaju xëy yor paasam ku daa dawal wataaka daa wirteesu ma ngay sareetu mbaa mu dox di geesoo jigéen ña daa tegale seeni ndobino tey ji ña ngay mbalañu dootuñ fuddanu tubaab yi wàññi nañu seen payoor ya ña daa fa yoo ngi bayu ñoog tajoor ya meetar fukk ak nangam ma see fu koo jaay kilo fukk ak nangam ma see fu koo jaay siru ba naataloon ci réewi Soodaan Seex Anta yóbbu na ko noo ngi yalwaan demam gi tax na ba nawet bi gantu gerte yi yàqu na dugub yi lontu yal na nu Seex Bamba yërëm te maynu nawet bu barkeel lu nu bay mu doynu diglul ma wax la Siidiyal Muxtaaru kër yam amoon ci réew mi def koy dëeru Mbàkke Kajoor la jëkka sañceg dëeru yëggul fa ama ba sa sin dem dëeru Seex Bamba sañc Mbàkke xaama asaasi ñu teg ca yetti at murit yay las-lasi mu daldi sañc fa wetam Daaru Salaam ngir bañ lu xeetoo ki araam ak i malaam fukk ak juróom ñett ci weeru safare ci dasasin bisub talaata la gore keroog bañuy sañc la Ibrahima taal nasru ga jox Seex Anta sayyidu rijaal moo jëkk jébbal Siidi Anta moo jëkk jébbulu ci Siidi Anta ñoo bokk wuy ji Yàlla am na cant wallahi boo mënee su ko xool ak bët fukk ak juróom yett la am ci ay at
lembe sa gaag leeram gaag leelam ja xeesaay baag taaram baag reem ja tasawufum jaag waare waag hadiis ja xoromu gaag sempale gaag xayteem ga Seex Bamba am fa ñaari at wey Tuuba sanc faama wasasin daw kooba Seex Bamba am fa yaari at wey Tuuba sanc faama wasasin daw kooba keroog la may Daaru Salaam jolanta mu sax fa fukki at ñoñam di santa nit ak juróom yett la am ci ay at arafi Tuuba la mënee su koo jot mi at la seex yilif minal muridiin 99 mu téeméeral leen ca mooma at la ko bu naa ma sàll ak Ibra Fatim Saar di ñaan ay sàll mu bañ ñu naa ko lee nga tàggoog mbooloo mbaate nga génn réew mi tey jëmbeelu keroog da leen ni kama seexal fa lu leen dag yenitis mu naa murit yi fayu leen keroog ka joorate Badar ja dekki ndekoon ba tey ab ceddo dootul tekki ca moomaat la sañci Mbàkke Bari dajale fay si xaari wal kibaari ñu di ko yéem mu daldi sañci càqami ci xaama tey sasin di ray ñuy sàqami ci xaama ak sasin la sañci gaawaan am na fa fanweer ak juróom di baawaan li Siidi Anta def ci àllub gaawaan mënee su koolim duusi géej day baawaan boobaay ñanan fukki atam ci duniyaa leeram ya jolli na ba wër lëndëm yaa ca moomaat la sanci kër fa ñaaxeen tabax fa kër jëndati kër fa janxeen boole na kër gaag màlle saw seexam ba jox Mustapha Mbakki yu may taawam ba ca moomaat la sanci kër fa Njurbel tabax fa xombal naar ya dañ ko jërfal ñu naa ko deet mu jënd kër Tuubaatul sanc fañ sa njara di sammar maftuul ñu naa ko deet mu sanc kër Tuubaatul ñu naa ko deet mu jënd kër Tuubaatul sanc fa sa njara di sammar maftuul ñu naa bayit mu daldi sanc ndéem saar seexal fa Ibrahima ja sulan waar ca yooya fan la jënd kër Tiwaawan dem Birkilaan ngir mag ñawoon ca baawan bam dellusee la jënd kër fa Tabilëg moo raw sëriñ sa woon dadaa dawe ni lëg jëndoon na kër fa Ndar ca xaama bak sasi jëndoon na kër Ndakaaru xaama alsasi amoon na kër Baambay amoon na Baabulo amoon juróomi at segoo ki Baafula ñibbise am juróomi at Daaru Salaam wujji boroomam dem këram Daaru Salaam dem na ba Makkata ba dem Madina siyaare xeyrul xalqi saana diina suul ko fi suuf du tax ndamam ya suulu jëfal na Seex Bamba jëfal Rasuulu suul ko fi suuf du tax ndamam ya suulu jëfal na Seex Bamba jëfal Rasuulu duniyaa su doon këru rijaalullaahi la kaana fiihaa xayru xalqillaahi ayna xadiimu Mustafaa lillaahi huwa wasiilati ilal ilaahi ayna sahabatu rasuulillaahi wala aali wala saabi yaa sallaahi wa ayna Abdul Xaadiril Jilaani ayna alwaliyu Ahmad Tijaani wa sayyidul xadan faril kuntiyu aljihbisul muqaddamul waliyu wa sayyidi Muhammadul Yadaali wa saahibul awtaadi wal abdaali wa radiyallahu anil jamiihi ba'da salaati ala safiihi ñii ñépp wuy ji nañu ñang fa yàlla nan jéema wuy ji fakke Mbàkke Balla ma dellu jooyaat ñaaru doomi Anta adduna yaa ngi may saama ndaay ab gent kuy deeti mel ni ñaari doomi Anta kuy deeti mel ni ñaari doomi Anta këlee di weer këlee di maanam janta cey asamaaw su amatul ab jant te amatul weer ndaw lëndëm guy fant Daaru Salaam gu amatul seexanta lu Sidi Maamun farlu gontu juróomi waxtu yaa ngi jooy fa Njurbel lu Mbàkke kenn ni farlu nërmal këlee di jant ba demoon ba Makka
kilee di weer te ilimaani jàkka këlee yoroon Daaru Salaam ak gaawaan këlee yoroon Jurbel ñu fal ko ilimaan keena ka jóg suubu ci yoonu xar baax keena ka jóg suubu ci yoonu ak baax këlee yoroon sant yongu murit yi këlee yoroon sarihatuk farit yi këlee yoroon tabe ga mel ni biyaaram këlee yoroon topp ga mel ni baayam këlee demoon Gabon di ànd ak mool ya këlee durus kaamil ya tey yër mool ya kële la noon ya yóbbu woon interdit kee toppatoo waxtu ya mus la tarde këlee yoran tubaab ya mel ni banque këlee yoran jumaa ja mus la manki këlee yoran wata ya ànd ak taax ya këlee yoran dëggu ga ak xarbaax ya këlee yoran baatin ba ànd ak saahir këlee yoran say sa ànd ak tiitar këlee nu daa dimbuli may nuy koppar këlee nu daa jiite jumaa nuy kabbar këlee yoran liimaan jigëm yonen ba këlee yoran lislaam ja dëkk ak Bamba këlee yoran tërbiya ga ak am ba këlee yoran tariba ak xam-xam ba këlee yoran sahaadata daarayni ki yor salaamatan min alaarayni këlee yoran xeesaay ba mel ni naar ya këlee yoran ñuulaay ba ànd ak taar ba maam Anta Njaay wàcc na am na biyaaram am ilimaan galliwuloon ci maaram ma wax la xar baaxi sëriñ gaawaani yoo xam ni mës la am ci ñiñ soodaani ma wax la xar baaxi sëriñ gaawaani yoo xam ni mës la am ci ñiñ soodaani Seex Bamba mës naa am amu gan fa Mbàkke soxlak ndawal te booba réew mi bank mu dem fa kër maam Anta laaj fa gànjar booleeg fetal guñ xoobe lëf ci xànjar ànd ak sëriñ coon ka ñu dem Kayeela jaay ko fa jëndaw nag jógal ma yeela ñoo ko fa jiitale keroog ba Mbàkke keroog la leen Seex Bamba faggul barke ngir bañ reyee nag wala Bamba woo Seex mu toog ca kaw der ba mu naa ko yaa Seex ñu dégg muy jàng di ñaan di jublu xabla gu nekk ñépp toog di digloo keroog la Bamba naa ci barkeb jiili na Sayxu Anta fawxa kulla jiili Seex Bamba bindoon na keroog ab leetar lankar ju xong la tofal kob tiitar am na lu Seex doon sàkku bis fa njëreem nettali leetar ba sëriñ bi muy yéem bagan ña delloo la ko yónni Saalum muy jaayi naari góor di jëndi jaamam mu boole koog Seex Ahmadul Muxtaar Mbay Seex Mayim Njaay saadi xiina yaa wey bañ dellu see la Bamba faj seen aajo xese ba doy na lee murit yi xaacu ma dellu wax leen fi yeneeni xar baax ngeen xam ni Sidi Anta Mbàkke moo baax keroog ba Seex Bamba demee maa yomba caama jay sasin atum gënneem ba moo di atum junne ke ñetti téeméer ak fukki at ak yat lim bile wóor loolu la Sidi Anta lim cib xaalis def ko sarax ca moomaat lii laa gis junni la fab ci nguur di jox juróom ñaar ñuy jëndi ay jaam penku Fuuta lañ jaar Ahmadu Njaay Jóob ak Amar Biraan Saar sëriñ ma xujja ñaŋ li lee doy waar Siidi Ba Siidi Jóob wa Abdoulaye Fay ak Ibra Jang Seex Anta daana leen fay ngir ku ko jëndal lu mat juróom ñaar mu may la ñaaru jaam ki lee doy waar jibéer bu man ilayka yaa rabbal wara mu mbala yàlla yow nga dem sol say dara ca mooma at la woolu bëkki néeg ya ni leen na ngeen wër Mbàkke topp néeg ya fam ñetti téeméer boole koog jibéer ya séddale waa Mbàkke ñu mel ni buur ya jibéer mooy ab jaam Ahmadu Soxna Jóob la jox téeméer ya mook Seex Ka ak Seex Absa ñooy seereem ya ba ñu demee Mbàkke ñu wër ko bam daj gone dërëm ak ñaar alal lii lay faj lam jox magam sëriñ Mamar borom saam mënee su ko lim mat na ngàllo ci jaam jox na ko xandi diw yu ànd ak téeméer ba Ibra Taal yoroon tofal ca fan weer
jox na ko ay gëléem yu ànd ak fasi naar ngir dey sëriñ di baay di mag maa ko xibaar Seex Ibra Ndumbe yetti fas ak ab jaam Seex Ibra Ngoy yaari gëléem akub jaam Seex Ibra ab saam gëléem akub jaam moo soxna Sekk am na téeméer ak mbaam jox na sëriñ Seyxul Mbusoo bi ab jaam jox na ko aw fas ak gëléem walaay naam jox na sëriñ Mbakkel Mbusoo bi ab jaam joxan na téeméer ak fas sëriñ ndaam ku weddi laaj ko moori caam mbaa njoogu njaay mbaa Sayxu Ba ñooy ndawi Siidi Anta Njaay ñoom la boroom gaawaan joxoon jibeer ya ñu yet ka waa Mbàkke Bawal lingeer ya Seex Anta lim joxe mëneesu koo lim man njàmme may nal ma fa gaawaan ay lam may ma fa ab daamina may ma manto falaa waree moomale at du gantu may na ma xaalis bopp mëneesu koo lim ak ñetti saakuy ceeb kileey boroom jom dig na ma doomam bis fa taaxum liwiyeer ne may sumay ajeeti yóbbu la fu leer yal na ko buur yàlla defal maqaama bi jaayi Seyxina bisub qiyaama te yàlla naa dundu ba denc doomam te aji makkate ni yeen ni doomam amiina amiina ni leen amiina yal nan ko fekkeek Ahmadul Maamuna ma dellu wax leen fi yeneeni xar baax ngeen xam ni Siidi Anta Mbàkke moo baax ba daama mee juróomi at maa yomba aki Konaakiri ku nekk lambu ñuy génne taalibe yi murid yi Tuuba ngir bëgg lislaam fay yëgal ni booba Seex Anta fam nay junni jox tubaab yi ngir bëgg a dégg Bamba gayndeg faab yi ca moomaat la dégg Abdoulaye Nduur naa gis na Bamba fa Gabon ma ngay luur mu yónni Baabakar mu dem maa yomba jóbbuy adiyata li Siidi Bamba boobee la fekk Bamba yoonu Makka boobee la tàggu Bamba yoonu Makka mu naa ko toogal muñ bindal ko dénk waxal hafiisu najli Seyxi Sarra dunyan wa uxran wa kafaahum durra ca moomaat la dal di buur dem Kongo fekki Sëriñ Tuuba ni leen ma gongo nee na keroog ba mu nuyoog Seex Bamba da ko ni maa ngi tooga noog yonen ba moo ma la wax ma dal di jublu xeb la seen la ci saahir ak ci baatin xam la mu ni ma Seex Anta na yor sa saahir ma yor sa baatinam nga fab yor li lee taxoon Seex Bamba moomul boppam kawam kilee ko yor kilee yor biiram moo tax sëriñ ba boole ay diiwaani yam téléphone jox ko borom gaawaani bam ñibbisee la ko sëriñ Masamba ak Mbakke Kanni sotti delloo day baax jox ko lal weñ ba Rasuulullaahi toogoon mu barkeeloo ko doona leehi lal baa nga wan gaawaan ba sun maam Anta faatoo ñu teg ko ca mu mel ne jant yóbbu ko deqale fa maam Mor Anta robaale ko lal booba suuye Anta wa radiyallahu anil jamihi yal na nu bambaram mu bi shafihi ma dellu wax leen la ma gis ci leetar yu Bamba bindal Seex di wax ay tiitar gis naa ca fukki leetar ak ñenant mbindum loxom Seex Bamba lii dum lënt mu def ko ci téere bu tol nib kaamil léppi mbindum sëriñ ba seexay kaamil Seex Moodu Njaay Jóob am na ñaari téeméer ci leetaram yu bind Bamba moo foor leetar bu dem day yóbbu ay hidaaya jawaab ju ñëw day yokku ak wilaaya gis naa jawaab ju ko sëriñ bi tontu naa ko bégal bégal nde doo toolontu ca moomaat la muul xasaayidam ya yónnee ko Bamba boola làq ndam ya gis naa sëriñ bi naa ko ning ma bette ci muuli yàlla na la ko yàlla bette gis naa mu naa ko taggi yonnen bi nga mool yal na la yonnen ba fesal yawmal xumóol gis naa mu naa ko faw raw nga say kem donte faxaat nañuy dawit du ngeen yam gis naa mu naa ko làq ngay ridwaani ma nga tukkee fa yàlla fii diiwaani gis naa mu naa ko tuuti kon nga faatu
ca masasin maa la defal ayatu may kiimaan sudóoru laxaraar ñooy xubóoru lasraar ndekon danaa lu wax lu dolli sag waar ca moomaat la tawotoon fa gaawaan te soxna Xadi Faatu ruuya saawaan gis naa mu bindal ko bataaxel moona innaka yaa seex mina laaminiina gis naa mu naa ko am nga tey busaara foo mën a toll yaa ngi may siyaara boo fi dikkeek boo fi dëddee kët ñoo yam loo mën a def ndigal la foofu laayam gis naa mu naa ko boole naa laak tarxiib tàggale naa laak lawmatan wa tarxiib gis naa mu naa ko laa taxaf na jawta mina lasiina kafaru alawta boolay xuloog te woo ne woo ki ponti bam ko waxee lii la fa dal di gonte ba mu demee la dal di yay boroom Ndar jënd fa kër keroog sëriñ ba mooy gar mu naa ko laa hawla wala quwwata lii fi sayni laa bi ilaahi yalaali léeg-léeg taxoon waaju fi daa xuloog seex du yëglu Bamba pel ko ba jobay soox fukki gëléem ak fukki fas la laajoon sëriñ ba naa ko naga gaaw baraw kun mu wax ko seex wasiidi Ibra Faali ni leen na ngeen ko def bu leen ko faale wëlbatina ñaar fukki ci musiba yu jëm si woon ci yéen mu jëm ca noon ba delloo te fam ñaar fukki ci musiba yawmal xiyaamati tofal ko noon ba ku weddi laaj waaja ko doon interdit perte na gaalam teer na paasam tarde bam ni ko tey nga génn min bul deeni di dem ba réewum segu fii soo daani daf ni lu yàlla samp doo ko daane allahu min kulli makaanin daani ku weddi lii laajal kumaandang Karda bam ko bëggee yóbbu bi ñoo na Kolda daf ni murit yi séere leen ni mooy dem yéenaam ja dellu na ci moom du am ndam ñu teg caay fan leetarub nasraani ñëw déplacé ko mu yey Mortani ku weddi laajal kañu naa Balisa mooy aduwullay ndawal Iblisa bam ko bëggee interdit yóbbu Soodaan bërëb bu keeg mbaam yëggitil ba mbaam daan bisub talaata la ko woo fa gaawaan ci nitu fan caam sa sin ci Ramadaan ci kawi tuuma mbaate muy maqaama mu yàlla def ci moom bisub xiyaama diglul la Seex Bamba waxoon waa Sénégal keroog ba muy dem Kongo bay tabbi ci gaal subhaana man fil barri wal bahri ma ajral jawaari wa kullan jamaa subhaana man li jaada bis safina fii xidmati li saahibil madina subhaana man yuliju fi nnahaari allayla wal asraara fil jihaari loola di saahir sa lileey baatin ba bam yenni ko la teeñu fab yanam ba Njurbel la ñëw fanaan fa yaari guddi wax ko kumaandang Karda ba dal kaddi xëye fa ñëw Daaru Salaam ca guddi seef baa ki sandarma ni seef bi kaydi nee na keroog sol na mbubum Seex Bamba mam ko joxoon di ko xaroo na toom ba mook Bamba ñoo ko digee woon ca galwaa moo noon ko maa lay mottalil say balwaa seere se mooy Bamba wàccee Daaru te seex loxoom gaañu ba ñépp waaru daam ni ko bindoon naa ko hinda galwaa ngir lu ma dal dana la laal cey balwaa fii leylatil jumuhati lañ ko gërbal cele ko Daaru mu fanaani Njurbel keroog bu neexoon seex mu woo ahlu Badar waaye wilaaya mooy weeru Badar am na fa Njurbel ñetti fan di leen laaj lu tax ñu jël si ko te tëkkul gàllaaj noo anam yo tontu wuñ ko njool ma wey Ndar giseeg balee sak ngalandoog borom Ndar nee na keroog bu génne woon galak ba ñu ba ko waaye du falang dogal ba am fa juróom yananti weer yu manqué wala juróom yett te laalul banque mu sax fa Ndar muy bëgg a mel ni Daaru ñu daldi koy jalax mu wéy di waaru bisub talaata lañ ko yeb ci Express
mu jóge Ndar jaan bu wanee mbott du rees ku weddi lii laa jël ku mel ni Kaladoor la mu dajoon soo ko waxee am ku la dóor ca alxames ja Seex fanaani Bamako Ahmadu Njaay takko jëndal ko ñama ko jox ko fa ay jaam boole ko ki Libidoor jébbulu moo këram jëndal koy Sabadoor waa Bamako nga naa ko Siidil Muxtaar yaa doon kunti ma doon Muxtaar waa Kulikoora góor ña dal koy teeru mu romb leen wàcc ñu jox koy gooro fa Kulikoora la fanaan fa géej gaa manaa ko Siidi Anta Mbakke géej gaa géej gu fanaan ci géej fanaan a baawaan jéeri ja bekkoor na wowal nga gaawaan ba mu xëyee dugg di dem ba yoor yoor la ne jalañ segu di been li lee wóor waa segu naa marhaba Siidi Anta leeral nga penkook soowu yaa dib janta ci yetti at la ko fa noon barombu ànd ak boroomi galan ak ay ndombo yónnee ca ndaw ngir sàkku seen marooga seex ni ko dootun gise fab nañ ruuga maag moom lu waay man na ko def moroom ma keroog la noon ba yeesalaat meram ma balees da noon Ahmadu Njaay moom takko dama géwen seex di ma wër di bakku soppeeku gayndeg si bi dal may fadd moo tax ma bëggoon nu maroo bum gedd keroog la seex laaj portale belees ba jafal ko muy takk mu sànni dóom ba jëri ko muy naaw mu tofal koy laaya ni seere leen ni xotti naa xar baax ya laaya ja moo saa jàngaloon Firawna bam lab ca géej go laa ko jox ay am na ñu teg ca tuut yàlla yebal Asraayil ni ko demal yët ma ko mbir ya far niil ku weddi lii nga dem balaaj ko Seex Caam moo lakk portale ba toppi leen daam kem fukki at yu mat la noon ba pon ba mu amee juróom la ñëw dajee kun juróomi at ya la ca am ci xar baax mënee su ko xiyaas kileere yu baax ngalandu wat na noon ba far ko andi Daaru Salaam poloti fay naag bandi rakaati gàmmo la ni seefa Daaru bisub dibeer ñuy teeru tey bandaaru bisub keroog la ni na ngeen ma seere jéggile naa lépp mu yey di meeri mu dib julit mbaateb tubaab mbaab kàngam topp ma kenn àq kile gëm sangam ca moomaat la noon ba dem niiraani njolante des fi ren la dem jinaani yal na nu yàllay féewaleeg saytaane te boole noog Seex Bamba fil jinaani amiina amiina ni leen amiina noog doomi Siidi Anta yaag Maamuuna déglul ma wax la xewoon ca Kaasasi ba Bamba la géeyee ca géej ba ñibbisi muy nitu fan weeru diggiw Tabaski bisub keroog ñu naa ko jaarel Mbakke walaaw yadoo ila Daari Salaam la Bamba dal ñépp ni mu doona malaam keroog la Bamba sotti duusi barke Daaru Salaam muy wala ngaan jëm Mbakke fukki nag ak yaar ak gëléem guy bëmbu la Siidi Anta rendi jox ko Bamba lii la saxal ñam ya ni beq Daaru tan yaa ngi xiiroo bukki yaa ngi gaaru ba muy ayug bis seex ni tey ma rendi nit kuy taxaw jox tan yi ndax ñu mandi daam ni ko jaaraama mu jàpp ab jaam bisub keroog jébbal magam borom saam daldi saxal nag ak gëléem fa Daaru diirub la Bamba toog ba réew ma waaru lam rendi ci gàtt mënee su koo lim lam joxe ci fasit mënee su koo xam lam joxe cib xaalis amul Ndakaaru ceeb ak maraakiis la te woon na Daaru ay piis la wodde taax ma Bamba wàccoon biir ak biteeg mat lay buur ya sakkon sooy ak baraaya lay lalal Seex Bamba sikkee ki miska lañu pompe lal ba ay lampi gaas la daa jafal fa Daaru leer ye gëndoo waa Daaru réew may waaru mbaboor la daa tàngal su daa taaya kësan daa xan saay bul xataaya baraada buñ doore wurus mbaa xaalis ak kaasi weer lay naane loolu laa gis ay mbàjji leen
ak deri naar lay déele tooguy fa tooki njaganaay lay boole fasu bareeg baraayaak baraadaa baraag yi moo ko jëkk am mooy waadaa karoos la daa rang sëriñ si roy ko mu far ko maan wata mu ak si doy ko sëriñ si roy ko njool manaa du seen baa fukki wataak yaar jafe naak isaas baa buñ ko royan mu rombu leen cib roppalaan di tef tefi wey kooka mooy xawsu samaan bésub keroog la Bamba woolu maam seex moom Moodu Faal naar ba dëkkoon gàddug seex ni yàlla wëlbati na seeni ñaawteef mu soppi ku yiw loolu doy na kaawteef ku weddi lii nga laaj ko yuusu baabu moom lañ ko wooloo won de mooy bawaabu ab téléphone la daa waxeek Ndakaaru ak Njurbel ak Ndar ak Luga ak fu gaaru montari xaalis ak wurus lay boole ñoo koy xamal waxtu ya moom doole montoor ba def xaalis ba maa ko donnu ak yaari daaya bind naa ba sonnu mooli du sooxi ya ak kawasiya ak ngegenaay la ak mbaxanam way aj ya kafek suba ak mburu la daa def ndékki jaaña ceeb di reere lay moo tekki maftuulu ak naanaa ju saf la daa naan mbaate ndoxum biteel fa néeg yu gaawaan siroo galaas ak liminaat la daa naan ca takkusaan maa noote sii di gaawaan gura gu xonga xongaloon gëñam ya laaxe defoon ci ak ndawam bañam ya pitikoola la mujjey fa daaru ci ak magam la ba guróog waa daaru lu nekk moo ko jëkka def ci réew mi ci xeeti xayte kii du njar ci soow mi seexa taxan ku nekk xemmem yoon wi xaadiru ak tiijaanu ak ñuñ yoon wi xanaa yëgoo ba seex di sañ ci déeru la mu ca def konte nga gën faawaaru Bamba ko woo gaawaan ci xaama jal sasi ni ko demal déeru te bul fi dellu si yawmal xiyaamati falaa lay añale def naa ko muy samun taha say riifile keroog la def sëriñ Masamba seere ne seex ñi bil Daaru Salaam ngay reere keroog la seex woolu ñananti téeméer ci ay murit ñu xëy ya gaawaan di liir ay liir mooy ñu yor seeni tànk di dox ànd ak fas yu mat ñananti téeméer mag ñaa nga war murit ya ànd defi liir keroog famal na coggalug naaram ya muy ñetti téeméeri xarak baam ya mu boole koog juróom fukk ak yum gaaroon ñu daq yóbbu Daaru moonu waaroon sëf na keroog ñaar fukki saa koy ngurdi ca karoos yóbbu ko Daarul Fardi ba mu ñëwee Mbàkke Bawol ca yoor yoor fas ya di daw muy niru jantum njolloor daldi siyaara ci magam borom saam jokko fa cib xaalis lu mat njëgub jaam ñu daldi war mu romb taaxum waali famal bitig ba lépp yóbbuwaale famal bitig mooy daa ramas la ne ci bitig ba lépp yóbbuwaale fekkoon na yóbbaloo na keesi suukar ak keesi miskit ñuy kiloo kaliibar yóbbu na téeméeri baloot ak ay piis diggante perkaal ak mbasañ ak lëruus ku mësa ñëw Daaru di góor am na dara su dee jigéen am ndobinoom du fa dara bu dee ko fay moslu si am na xaalis walla fas ak nag ak gëléem lii laa gis ku weddi laaj Ahmadu Géy Karoosa moom la joxoon perkaal ba ak lay ruusa ba ju demee Daaru Salaam la tant fa neeg Sëriñ Tuubaa ne woon ba gontu néeg baa di xabroom ba kilee am xar baax walaf lu ngeen iñaan añaan ni moo baax keroog ba ñuy sanc la fee ñal xar baax fu Bamba am néeg mu soppi kom taax fu mu defoon daara mu def ko Daaru sancal fa ab seexam mu toog tey waaru fu masa fakk toog mu def ko jàkkay Sëriñ Tuubaa mu def ko Makka rendi na mboolem nag ya ak gëléem ya joxe na mboolem piis ya ak dërëm ya keroog ba sanc ba matee ba muy dem
la ko sëriñ Ndaam Abdu jébbal doomam bégal na waa Ndaam yokku leen ab tiitar jox leen ni fas jox leen ni piis ñuy meetar nganam galam ca def ma ne su ko wax rey na ca baa rey ca gëléem dadaa rëx xar baaxi Seex Anta ma ne su ko lim waaye dinaa ko lim ba ngeen ni maalum keroog ba alhaaji mu siiw ma Malik faatoote waawoon kooka moo di Saalik rahimahullahu rahimul Malik te boole koog Ridwaan fegal ko Malik keroog la Bamba yónni Sidi Anta mu dem ko jaale rombu kër bu Kunta ñaar fukki nag la jënd dàq yot leen ñaar fukki saakuy ceeb la boole jox leen boole ca xaalis bopp ma ne su ko lim ni leen li wajhillaahi moo di biyaaram keroog la Tijaani ti waawoon booloo naa ko dundal nga diine raw nga mbooloo yow yaa juboog tubaab yi ak Tijaan yi ak xaadiroog limaamu ak way ñaan yi boole nga ngéer yi yeesalaat nga lislaam saxi nga ñag bi Sidi Anta yaay daam ngir Mawdo moo di Bamba bambaay Mawdo ku leen di féewale xamoo looy werd ngir Mati Mbàkke may setum maam ma aram mooy nday Usmaan bàyyi Mawdo maa ko xam Bamba nga yor haqiiqatul munawwara Mawdo nga yor sariyatul mutahhara Bamba nga yor baatin ba booleeg tarbiya Mawdo nga yor werda wa booleeg sarte ya man njàmme mi way maay ki leen fi nekkal te def satum maam ma aram buy dekkal ngir Astu Mbàkke may satum maam ma aram mooy nday Afsa yaaye njàmme lii kam maam ma aram sunu maam ju baax ja wàcc na sëtami yàlla nañ nu dugal ca àjjana amiina amiina ni leen amiina noggaay Bamba ak Ahmadul Maamuna xanaa yëgoo la Seex defal waace na ba moo gën sarax moo gën cangaayal jana ba at ma sëriñ cana ba mbër ma faatoo te doom ja wuuto ko te at ma laatu Tiijaan ya booloo jànq dem ba njànqeen tay la jumaa ja fara ngir mu jox leen juróomi téeméeri dërëm ci ngurdu jumaa ja wel fara di leen wax merd keroog la Sidi Anta jox Tiijaan yaa juróomu téeméer ñu tofal ko ñaan yaa ñu daldi dem ca fara dal koy forcé ànd ak borom gaawaan mu naa ko merci bisub keroog la daldi jot jumaa ja delloo julit ña Sidi Antaay waaja ni leen li wa ci leehi war rasuuli laa ko defal bu leen ma fay di boole bisub keroog la daane ab muqaddam mu daldi jébbulu kileey boroomi ndam bisub keroog la daane muxtaar xulle yabal fa fukk ak ñaar na ngeen sar xolle bisub keroog la daldi samp daara fa tooli xay bawool ya moo dig baara bisub keroog la jënd kër fa jànqeen jànqe fa ñëw xombal lu ñëw mu jox leen xanaa yëgoo keroog ba Siidil Muxtaar ñëwee fa njëreem te bàyyi ko fa gànnaar di laaj Sëriñ Tuuba mbirum idaaya fanweeri junni ma nga ànd ak naar ya keroog la Bamba woolu Sidi Anta ni ko bayal sas wi te bul fab kontu soo ko defee dinaa la def muxtaaru te jox la sirub Siidul Muxtaaru fukki junne ak juróom la dal di génne fasaasa jox sëriñ ba doora yónnee mottali junni yam sa son sëriñ ba ñaraas ko ngir la muy setu yonnen ba keroog la Seex rango mi daayi baatin yawan ca gànnaar yàlla mooy boroom kun keroog ba Seex Siidi ya faatoo gànnaar naar yépp sorxole di jooy naa wooy naar ñu wax ko Seex Bamba keroog fa njaareem mu woolu Siidi Anta Mbàkke muy yéem daam ni ko yaag maam Ceerno Ibra Faati ngeen féete woo bor ya xanil asbaati Seex ni ko yaari kuy xajuñ ci mbalka wax ko mu fay ko mbaa ma fay ko Mbàkke daam ni ko yéen la yàlla boole mbir ya keroog la Seex jox Bamba fay na bor ya ma dellu waxar baaxi Siidi Gaawaan moo sempi woon raayum nga neeli soodaan caama jël sasin la sas dongoom ya
bopp bu ne téeméer ak nit ak juróom ya mu boole lépp def ko ci koppar foor ni leen danaa leen ci defal lu gën a foor ca xaamawom sa sin sëriñ bu mag ba wujji boroomam réew ma sàqi ñag ba mu daldi waaj laaji baytillaahi li suudi han kulli jaanillaahi ànd ak sëriñ Mbàkke Buso bel xaalim wanaj li mawlaaya moo di saalim wa sayyidul faadil doomi Bamba fasan na yéena jox ajam ga Bamba wanaj lihil waarisi doomi takko yal na ko yàlla may lu raw lam sakku Ahmadu Njaay mayoro Ibrahima moo leen xamal maqaama Ibrahima fukki fan ak juróom bisub àllarba ci weeru koor la war pëkkeem moog larba bisub keroog nee na lebal na ngalandu fanweeri junni ndax mu wat bay falandu loola taxan bele sa mer-meram ma bani ko cas yóbbu segoog mbooloo ma nee na keroog lebal na Moodu Tanjang juróomi téeméer doomi Mbàkke Tanjang nee na keroog lebal na kañ naa Gaspar juróomi téeméer te lebal na Njang Saar nee na keroog lebal na Ahmadu Sugu juróomi téeméer ak leneen lu mu dogu nee na keroog lebal na Ibrahima Caam ñaar ak juróom fukk kile yab njëgu jaam nee na keroog lebal na ñaaru téeméer ku tuddu Bintu Laam dajul di moo foor nee na keroog sarax na ñay bi jënti junni bu rong la ca desoon la tonte jox na sëriñ Afera kam ñaar téeméer Seex Mbakke Maane am na ñettu téeméer jox na sëriñ Daam Ka fasak ab téeméer ñamu joxoon kenn xamu leen biteeg biir alhaaji Mbaalo Sekk moo ko paasal alhaaji Ibrahima dem la yaatal alhaaji Bamba Samb moo ko paasal paasaale mbooloo ma ko weddi laajal ñeen fukki junni la desal cib xaalis gannaaw bu paasaale li kulli jaalis daldi ko weccee ñaari junni lebi door Seex Moodu Njaay Jóob yor ko moo fa gën a wóor keroog ba muy dem yóbbu nay talaabiir yab ko ca gaal ya neen mat na téeméer yóbbu na suukar ak cerey maraakiis yóbbu diw ak sirmaak la am maraakiis keroog ba Sidi Anta wàccee marsaay ay junni lay joxe ba ñépp naa saay ba mu demee përi ñu dal koy përiye ni buur faree ngi mu luyaas ca kër ya def na fa luñ munta xeyaas ci am xel mënee su ko séefar kileere yub xol ba ñu demee ba àgg Askandariya mu daldi sol manta ya rangoo yére ya mu génn junni li bi door jox réew ma ñu wan ko bàmmee li saa bay kéew ma ak xut bi yaag wali yaag lawtaad yaag ak lan bi yaaw yaag kasaab daal yaag keroog la jëkka seeru xabrub yonnen ba tudd daani yàlla mu tuuf ko wannen dem na siyaare julli ñaari rakka nee na keroog mel na ni dem na Makka jox na keroog ñamandaloon ay libidoor ni leen siyaare leen ala kulli xabuur ba mee li saabaya ne wan yan booxa siyaare nañ leen nuyu leen jamiya keroog ba gaal gay daw ba àgg Misra la xar kanam ba mel ni weer ngir Bisra keroog la gis masjidu xiblatayni ja Sidina Omar defal Useyni siyaare nañ yenneen ya ak Useyni julli ca jàkka ja li xiblatayni keroog Sëriñ Mbàkke Musoobe jooy na boole mbég ak jàq ba dem Madina ba ñu waree ba jàll baaru xal soom romb na Firawna nuroowu ñum ko am ba ñu demee ba romb tóori Siina deela naag buur yàlla may nu suuna ba ñu demee Madinatul Munawwara nit fan ak juróom la am musawwara fa la jëndoon pabiyongub yonen ba andi ko Tuuba ñu defal ko Bamba la mu defal sëriifi waa Madina mënee su ko xiyaas defar na diina dem na siyaara rawdatul makki del si siyaara rawdatul mbakki dadaa saxoo siyaara kulla yawmi di may ña yor bunti ya kulla rawmi dadaa sarax miskiin yaak ñay baayo
ak muslukat ya waaju ñëw mu waayoo bàmmeeli saaba ya newoon baqiiha rawdatu Usmaan wër na leen jamiiha bisub koroog la daldi jëndëb kaamil ba Sidina Usmaan bindoon mooy kaamil ak waxandew kaamil ba ak malaanum Seyduna Amsatu may jàmbaaram ak lambu Faatimata bintu takkoon ak yéreem yoo xam ni moo ko sakkoon ku weddi lii nga dem balaaj ko soxna may bam ko siyaaraay sant Bàmba la ko may loolaay limum ndoom sa mu mujja tudde ko Aminata yal na guddu ba mu demee Makka taañ na Makka sànni na jamra foon na doj waaka del na umra dem Munan dem Arafa dem na Safa dem Marwata ak Musdalifa adiyu na wër na fa sarax nay miskiin daana fa toggulu di yónnee aw gan ñukku na wat na war galeem yi buxta walaay dootu am moroom ba bufta wër na arim ya naan ca biiru sam-sam ànd sëriñ Mbàkkeek boroomi xam-xam keroog la doon jëndi malaani kahbata andi fa rawdatoom ba moo am haybata keroog bindante naa kamaalu diine dayaa fisul xuraani moo am diine guddeeg bëccëg mu wasalal koy kaamil mu di ko fay weer ati at mooy kaamil Muhammadu Saalihu ay sawaafa moom lañ joxoon leetar ya mooy tawaafa bindante naak Sayxu Omar mum sam-sam mu di ko nandalal kurel ya fay dem keroog la jot maqaama Ibrahima daldi ko yet maam Ceerno Ibrahima bindante naak Sërif bu dëkk Makka mu daa xamal doom yellu ànd ak barke sax nañ fa yaari at ba aj nañ umra wat nañ watuk lifaada sànni jamra ñii ñépp weer wusi di mas ni taafeer day daldi konte la mu leen di fay weer junneeg juróom ñeneenti téeméer la fa jaay ci Libidoor jaaraama Siidi Anta Njaay nena ma téeméer la desal ci Libidoor jébbal ko Seex Jaxate seexay Libidoor jënd na ab tappi bu rëy ci téeméer jox ko boroom Ndar karda def na sunu muur ciw tam xarit la ni jarañ fa dëru ci ni tufan réew mépp dollee waaru bisub keroog la ni ajaale naa leen mboole muridiina fasaale naa leen mottali naa yéeney Sëriñ Tuubaa ja jox naa ko yoolub aj ga moo di waaja ngir Bamba taggu woon na maam As Kamara di bëgg a dem Makka mu naa ko fas biraa laa jël Sëriñ Daam Ture soo ko weddee moom lañ joxoon leetar ya doona raddi bisub keroog laa ko siyaare dëru mu naa ma Muusaa ci sa baay laa waaroo ngir am na bis ma doon ko listixaar loo ci sama waxtu ndaw mu daa ma xaar loo noon na ma gis naa la nga dem ba Makka te boo Sëriñ Tuubaa newul ci Mbakke noon na ma sax nekkul ci mboolem duniyaa keroog la daanu far ko xañ dërëm yaa ku weddi lii laa jël Sëriñ Baraan Jeng fekke ne waxtaan wa keroog danoo rang la mu ca wax mënee su ko lax baari bilaay kenn du Seydil Muxtaari gannaaw ga jox na ko malaan ak fanweer jox ko mbu bëgg yëf yooyu mënee su ko weer ma jooy la Ibra Sambu moo safoon seex ngir lu mer bu ne seef meram seex nena ma may na ko fukk ak juróom yaar ci naari góor ak yéreem yu doy waar walaay ma dun kaseek mamar jee yaasin lam leen defal faw xana saaru yaasin seydooy masang ba mas na ko may téeméer ci naari góor moo ma ko wax bu leen réer Ababakar Mbay moom la mujja may alal mu def ci soxnaam bul fi lim ñi mu sanal ma dellu lim la seex amoon ci ay seex seexal na seex yooyu seexalaat yeneen seex ma jëkka lim Seex Ibra Taal ku jeex la moo jëkka jébbulu ci seex teb seex la
seex Moodu Jeng dogal dëggal na seex la seex dee calaw jeng moo ko seexal seex la sëriñ ma xujja jeng sëriñ Aliyu jeng seex Moodu kumbaan jeng sëriñ Ahmadu jeng alhaaji Ibrahima jàllam la sëriñ Mamar Ngoone rakkam ab seex la seex Moodu Njaay Jóob seex ma samba seesum sëriñ Mamar Sey Jóob wa góor a baaxum seexal na Ibrahima Jóob seex ma Jóob seex Abdulaay Jóob ñuq xam na waa Jóob sëriñ Madun Jóob Ahmadul Muxtaar Jóob budul ko nag seex Anta duñ mosub ceeb sëriñ Masilla Ndaak Masilla Anta seex Njaga Joor Silla gëmoon seex Anta bul fàtte day fu Silla moo ko seexal bu fan wa jeexuloon ba tey du jeexal Ali Jóob sëriñ Mamar Juuf Ndoorong sëriñ Madun Juuf jox na Siidi ay bong sëriñ Mamar Faati Tureek Moor Astu seex Moodu Lamin Ture moo ko saytu sëriñ Masamba Jeey sëriñ Góoram Ndooy seexal na Ibrahima Caam dadaa deey seex ma Aram Njaay xam na Abdulaay Njaay seex Ibra Njaay Mbampana seex Maamur Njaay limal sëriñ Mbampana moo doon Yoro Faal Moor Koddu Faal seex Ndonga Faal ma Yoro Faal Baaba Kebeek sëriñ Makumba Siise seex Abdulaay Seen ak ma soxna Siise Moor Mbay Ndaqaar sëriñ Madun Biraan Mbay seex Anta may na leen lu faw xaseen mbay sëriñ Baraan Jang ak sëriñ Sayar Kan xam nañ ni seex Anta ni roowul ak kenn Aliyu Tambe du sëriñ Moor Sall sëriñ Omar Lo daana Gambey Sall seex Moodu Géy Karoos sëriñ Maañang Géy seex Moodu Géy Jàkka sëriñ Masamba Géy sëriñ ma Yaasin Saar wa Abdoulaye Saar sëriñ Aliyu Saar amoon na lasraar bul fàtte seex ma xari naam joxeeni seex Moodu Góora Jaane moo ko daane tafal ca Maalik Ñas wa Ibra Baabu teg Ali Samba Géy wa Yuusu Baabu sëriñ Madun Joor Gay wa Abdoulaye Gay seex Ndonga Gay man Siidi Anta laay way seex Ibra Fay Ndaayaan sëriñ maa Jóob Ngom seex Moodu Fay Ndaayaan ku Bamba sol gëm seex Maatin ak Mbeela Kajaw du xaayaan ngir nos na ruuga jox ko Siidi Gaawaan sëriñ Madun Sekk sëriñ Moor Yaasin sëriñ ma Ngoone Sekk dal na Yaasin seex Malle Sow Abibu Sow falaayam li Siidi Anta def mëneesu koo xam ñamu defar mëneesu leen a jeexal waaye juróom benn fukkam laa weexal ma wax la mbokk yam yoroon te yar leen ba Bamba tukkee naka ñëw seexal leen rakam sëriñ Afeeg rakam seex Absa maam Baara Mbakke seex ka lii du labsa Alaaji Maamun ma defub xalifa Bamba ko tarbiya moroomam deefa Bamba ko tudde Ahmadul Maamunu ngir moom la woolu won na ngeen ko miinu ku bëgg a topp Yàlla dang ko miinu ku bëgg àdduna ja dang ko noonu doy na xalifata taañ na Makka bete bete Mbàkke la daañ na jàkka yal na ko buur Yàlla saxal Daaru Salaam te may ko fan wuy wey di wey doona malaam rakkam sëriñ Takkooy donay Seex Anta boo ko gisee muy saamandaay ab janta leelam ja ak xeesaay ba ak taaram ba ak reeju neex ja baarakalla rabba ku na mu seex na dem siyaare gaawaan konte mu xam ni doomi jaan mooy saamaan yal na ko buur Yàlla saxal fa gaawaan te def ko géej guy duus mbaa muy baawaan te Yàlla may doomam yu góor ya barke ñam yoro nang ñam yabaloon ca Makka amiina amiina ni leen amiina yal nan fi sax nook Ahmadul Maamuna déglul malim la seex amoon ci bëkk néeg la dale bam seexee ba bis bim dugg néeg déglul malim la seex amoon ci bëkk néeg li dale bam seexee ba bam duggee ci néeg
te soo xamul luy bëkk néeg ak bokk néeg ak bukkim néeg diglul ma wax la ko fi bokk sa bëkk néeg day toppatoo sa lépp luy bëgg a yàqu mu defar ko lépp koo bokkalum néeg kooka yaa dem saxam day tibb tey lekk di may ay bokkam ka def bukkim néeg day doxaan sa waa kër di sàcc sab xaalis di fab sa suukar Ahmadu Njaay Jóob Ahmadul Muxtaar Jóob ñoo jëkk bëkk néegu seex ba muy jéeb Ahmadu Jeng baabu Waseynu baabu Yuusufa baabu Mama baabum baabu Ahmadu Géy Karoos kasaaka Daam Géy Ahmadu Géy Ahmadu Ndaw ni leen cey Ahmadu Géy Amsatu Saaw Buukunta Masamba Jóob xam nañu Siidi Anta Ahmadu Seexu Ba tofal ca Njoogu Njaay ak Moori Caam xam nañu Siidi Anta Njaay Ahmadu Amar teg ca Ahmadu Sugu rakkam Sëriñ Daaru Amar dem na Segu Ahmadu Yéeri Jaxate ak Seex Jaxate rakkam Sëriñ Jaxate Ceerno Jaxate Ababakar Mbay Ibra Mbakke Mbay Ka Seex Mbakke Abdu Buso lii mooy barke Ahmadu Buso teg ca Seexu Mbakke teg Mustafa ak Sam Mbakke añ nañ Makka Ahmadu Maam Njaay Ibra Njaay Mamar Njaay Madu Ba Seex Caam Moori Ndaw da daan jaay Ahmadu Faal amoon na yaari Mbay Faal Mbay dem Madun Jang Abdulum da daataal Ahmadu Jallo Baaba jaxum pa Seex Juuf fata woola baaba Ahmadu Kan sayar wa Abdulaay Kan kasa Birahim Mbay Madun Mbay ñoo gën Ahmadu Géy Jàkka kasa Mbàkke Sorang Isma Juxeeni mas na ko yorale boŋ Ahmadu Jaane Njaga Caam Mbàkke Ture Sëriñ Silaak Moodu Maram Balla Ture Ahmadu Lamin Seen Mandumbe Tuure ak Masayar Sekk ñilee ka buure Ahmadu Muxtaar Saar yoroon na kër ga ba mu demee seguli lee gën surga yawmal xiyaam yal na nu bokk am néeg noog Siidi Anta Njaay ni leen amiin bokk amiina amiina ni leen amiina yal nan fa ànd ak Ahmadul Maamuuna lim naa juróom benn fukk ak juróom ñaar ciy bëkk néeg jaaraama Siidil Muxtaar su ngeen xamul gaayo ko daa sofeeru ak ña ko daa bindal di sekkal teeru Ahmadu Amar teg ca Mustafa Jóob teg ca Sëriñ Daaru tegal Mamar Jóob Ahmadu Amar Babakar Jaxumpa ak Mustafa Sekk ma dindi kumpa ak yaari Seex Kanji wa Muxtaar Amar bekkaay ma Samba Kama daana kondir Ahmadu Jóob astuxumaak Seex Siise Moor Binta Aatu Baabu bul ko siise Suley Ture jëkka dawal fa gaawaan wata borom gaawaan murid ya saawaan kasaaka taalib gay limal Ahmadu Juuf teg Ibra Jaañ Seex Mbay watam du takka suuf bul fate Jaane Ture mës la kërwe konse safoor la wan bu am na bërwe ak Moodu Gey ko ceeri ak Muusa Njaay limal Aliyu Kare day kirij raay ak Abdulaay Jang ak Sëriñ Tayba Ture ma dikke Njaay Moor Toob Mamar Absa Ture Ceerno Amar Jib Seen tofal ca Seex Mbay Jibriilu Mbay Robina Jóob da daawuñu bay buur Misra Abdullahi Sow sofeer la ak Mama Baabu lu ko moy si boor la lim naa ñeneen fukk bu manki benn ci ay sofeer Seex Anta moo di kenn malim ña daa noddal borom gaawaani ak ña fa daa jiite kile kay waane Seex Moodu Gay jëmooy ma doon soofiyu daana fa sax di jiite mooy taqiyu Sëriñ ma Xujja Mbay defoon na ilimaan Seex Ibra Mbay day nodd jiite gaawaan Maam Baara Mbakke daana nodd jiite Sëriñ Sayar Kan daana nodd yu woote Sëriñ Mamar Faati Ture ak Ahmadu Saar
daanañu jiitey jàng faatiha ku saar sëriñ ma silla mbonko daana noddu isaaxa baaxum daana wooteeg noddu Cheikh Madu Lamin Njaay wa Abdoulaye Njaay ak Baabakar Mbay nodda leen gënal jaay Moodu Batoor baabu wa Buubakar Kan boole ca Jibril Kare noddu lañ man Ahmadu Gey jàkka sëriñ Usmaan Ngom dakkantalam wa doy na seere moo gëm sëriñ Mataar Silla limal Balla Ture sëriñ Mamar Njaay pew dadaa jiite kori bul fàtte day fu Silla daana jiite ci weeru koor ak naafilaam lay woote te buñ masaa noddu murit yay sikkar ba siidi anta ñëw ñu doora kabbar lim naa nit ak benn ci gaa yay noddu ak ilimaan yoy kenn du yàpp nadd déglul ma wax la ña ko daa sekkal teeru di bindaaye arab mu daa ko seeru Cheikh Moodu Njaay Jóob Moodu Lamin Tuure daanañu bind ay arab ni fóore Mayoro Faal mooy magi sekkal teer ya mooy jàng sornaal ya di wax xibaar ya Seyduli bu Mbay ak Emil tubaab ba Ahmadu Ndaw bindal na Seex kitaab ba limal Sëriñ Jaañ kooka sekkal teer la teg ci Ayub Gay lu ko moy si boor la ma wax la guddi ga boroom gaawaani wuy jee boroomam ndaw lu doy kiimaani ma wax la guddi ga boroom gaawaani wuy jee boroomam ndaw lu doy kiimaani rakam sëriñ aafe la woo mu doxali Tuuba subak talaata Bamba kumali billaahi gis naa fa sëriñ ba bindoon naa ko sëriñ aafe na ñëw nekk ak man ci fukki waxtu la mbiram ma sotti fii laylatil xamiisi dun ko fàtte ciw tam xarit di ñaaru fan ci sasasi di alxames la wuy ci ñëpp bis bisi guddi keroog gi naa ni weer wi suux na suuxaale ak njafeel te loolu weex na guddi keroog gaaya ko doon waxtaa feer seen nañ ca tam yaxar ba tee na ko leer soo ko gëmul laajal sëriñ Mamar Njaay moo dëkk pew seera na Siidi Anta Njaay jant ba leeraloon aduniyaa suux na Daru Salaam lamp ba mees ga jeex na lamb ja toñ na mbër ma tas na ngembam suur bëre yee fi des di bàkku accam guddi keroog la doom ya ak jarbaat ya ak ña demoon Makkata dëggal baat ya moo tax ñu booloo rob ko fii Daari Salaam ngir moo dëggal baatub sëriñ Ahmadu Daam ngir Bamba fum taalif ba tudd Tuuba tudd fa Daaru ñooy la ko ba booba nuuni ya def ni la ka Daaru song ni rabbi wa Tuuba li yakun nan yëg ni te moo ko noon Daaru Salaam ngay mujji boo fa saxee duniyaa waxuraa mucci Alaaji Moor Faati Ture Madina Faris la dem na Makka dem Madina Alaaji Ibrahima Ja la àndal Alaaji Ahmadu mu gëm te sellal Alaaji Sayxu Mbakke yi alhaaji ñoo sang seex moo am xadaal xaaji boole ca seex Jaxate Baabakar Mbay seex Moodu Gey Aliyu Ñaŋ ne leen cey sëriñam jëndoon ca Makka ngir yonen ba lañu ko sange teg malaani Bamba Alaaji Moor Faati Ture ka julle mat nab xalifatu te man naa jalle libeek sikeeki ndoxi maaw sam-sam lañu ko tuur lii la rijaal ya xemmam rob ko ca diggineek sëriñ Tuubaa ba fa Bamba daa tagge Rasuulu booba muur ko malaan yañ muure woon Kaaba booleeg malaanom am satum sahaaba kii maa rafet njortu ci moom man Muusaa yal na nu rammu ca bisub Abuusaa keroog ba muy bëgg a defar mawlid ba ngir bëgg a màggal ñibbisig sëriñ ba
Seex Moodu Maamuunu la woon mu taax ko saxal fa jàng alxuraan bam naax ko man mii la woo ne ma defal kob taarix wax ma caay mbir yuy ma ne su ko wax keroog wasal nañ fa lu mat ci kaamil nit ak juróom ñett kile dim kaamil ay sankiloo ki nag la daldi andi daaroog Gédéeg Tuuba ku nekk rendi ba weer wa dellu see la woo Mam Balla doomam ju baax bay xejj bay kog yàlla ne ko yawit day taarixal mawlid ba bañ xam ni marché ba waral marbat ba ne ko koroog sama digg ak borom saam yaa dig payam doy nga ma fii ba dem saam ne na ko woon may naa la kër gi gépp fu la fi neex àgg ca yaa moom lépp ne na ko woon may naa la bul ma taggu saa doom yu ndaw yi ko la soob nga may ko ne na ko woon dootuma jëf ci seehir mbir munu di soowul ndeyaa di teehir suma limee yam waxoon ak Mam Balla dootuma wey da koo defan ni yàlla ma dellu wax mbooloo ma teewe robba nga xam ni yooya gaaya wóolu rabba ña ko sangoon sang ko ñoo ko teewe jëruñu feeli maat di dolli boobe dolli ca Moodu soxna Yuusu Baabu Ahmadu Jeng Baabu sarax mab saabu Ahmadu Ba Sëriñ Silaak Momar Gey Ahmadu Baam wa Abdu Jeng Usmaan Gay Ahmadu Ngom bul fàtte Mustafa Caam Mbay Caam Sëriñ Njaay yi muri tax gëm daam Moodu Ture Sëriñ Ja Amsatu Ture limal Asan Jaane wa Alsaan ñoo gore Moor Sekk Daam Loo Mbay Kebeeg Mamar Ndooy ak Kodde Sekk Madu Géy da doon jooy Mbay Absa Muxtaar Kayta ak Muxtaar Faal ma dikke Njaay ak Abduloom ñi lee jaal ba bët setee la réew mi doora wabbu poste yi tijji téléphone yi rabbu saxaar yi daw wata yi yëpp yi korne seex ak chef commandant ak gouverneur ñëpp siyaare si di ñëw Daaru Salaam ku nekk naa teewoon ma dee te mu ni kaam nag yaa gëléem ya lépp dellu jaaxaan mbedd yi fot ñu xam ni lii duy caaxaan Cheikh Moustapha Mbakke ak Sëriñ Masamba ak Seydul Faadilu doomi Bamba Alaaji Mbakke Busa ak Sëriñ Daam ñëpp di bis bisi di jooy ba fàtte daam Sëriñ Masamba lam wasal ci kaamil téeméer la ak fukk ak juróom mooy kaamil Sëriñ Masamba jox na waa kaamil ba téeméer bu teg fukk ak juróom jël yool ba jasaahu rabbul aalamiina xayra yal nañ ko fay ngëneel fegal ko dayra taxawlu naa xar baaxi Sidi Anta ma ne su ko xeas bi diw dub janta ma dellu ñaan ci yàlla ak yonen ba ak darajay Seex Anta ak Seex Bamba ak darajay soxna su mag sa jaara ndax yàlla xajil ca turu ya daara te Bamba may nu tey ci barke baaba barakatan wubil nu ren abwaaba te may nu barkeeg bayre may nu barile bareeg baraayaag baax ga ànd ak baaxle te may nu barkeb daal ci barkeb turu daam noog sunu ñoñ ban tol ni maam Sëriñ Daam yal na nu may daraja may nu dundu ak daara ak dagga te may nu dundu dërëm yu ànd ak diine ak diinaaru doole ju ànd akub daloo ni daaru te may nu barkeb jiim ci sun maam jaara ndax yàlla fun tollooti yokkuy daara jaamu gu ànd ak julli dem ci jàkka tey jekki tey jàng te jàng ni Makka jébbulu tey jubal juboo am jàmmu tey jàpp tey joxe lu gën ay jëmmu te may nu barkeb siin ci Siidil Muxtaar sutura ak suuna nu set ci bàkkaar soxna ki sant ak saf xoram ni sappu sax ci ndigal sàmm di gën di soppu di sant yàlla di sanoo ay junni
ni siida anta njaay te bun ko sonne amina amina ni leen amina nok doomi bamba yaak ahmadul mamuna bil mustafa salla alayhi wala ali wa sahbi wa man walahu wa jaayi xaadimu rasulillahi safi kulli taayibi lillahi wa radiyallahu anil xadimi ma talaamisati bil maxdumi wa ballahu bihim li